salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk docteur Mansour Diouf moo dikkaat rek pour waxtaan ak yéen ci gestion wu feebar bi ñuy wax Covid 19 suñu réew di Sénégal bu ngeen seetloo man depuis feebar bi mu commencé ba léegi maa ngi amoon benn maanaam combat bi ma doon combattre mooy essentiellement pour ñu équiper suñu hôpitaux yi donc relever le plateau technique. demoon naa sax ba utiliser terme bi ñuy wax course à l'armement médical parce que bu ngeen seetee dëkk yëpp ñi ngi jël ay commandes di commander matériel médical parce que gis nañ ni mortalité bu metti bi dee gi li virus bi faat ci dëkki réew yu mag yi gis nañ ni lu ci bëri lu ko indi mooy manque de moyens de réanimation ngeen gisee Italie na mu fa demee loolu lu jéggi dayoo la léegi moo tax ñu dëkk yooyu yëpp muy France muy États-Unis ñoom ñëpp ñu ngi daw di def ay commandes ñi nga xam dañuy defar ay machines yooyu di aider nit ñi pour ñu respirer nga xam moom la ñuy utiliser ci genre feebar bii nii seen commandes yi fi mu nekk nii dafa exploser dem nañ sax ba boo demee États-Unis ay entreprises yoo xamante ni ñoom ci defar oto lañ leen xamee woon président Trump defal na ne autorisation ñuy defar ay respirateurs. donc li ñuy wax véritablement course à l'armement médical mi ngi am boobu ba léegi ma koy wax nag ma seetlu ni force Covid 19 bii ñu teg Sénégal ak milliards yi ñu ci def yëpp ma seetlu ni boobu ba léegi kenn waxul ci lu jëm ci équiper suñu hôpitaux yi defar ay réanimation moo tax li professeur Seydi li mu wax dem tournée Ziguinchor gis ne hôpital régional bu Ziguinchor daanaka amul réanimation la fa nekk loolu mënuñu ko tuddee réanimation. Il y a quelques petits problèmes au niveau par exemple des équipements. Je peux donner l'exemple du service de réanimation qui n'est pas du tout fonctionnel, qui n'est pas construit selon les normes, alors que quand on gère ce genre de maladie, on doit prévoir le pire. Donc il faut être capable de prendre en charge tous les types de patients. Donc je pense que j'insisterai surtout à ce niveau auprès du professeur Bey, qui est le responsable de la partie réanimation au niveau du Sénégal, au niveau du ministre de la Santé. Je pense que Ziguinchor, ayant une UFR Santé, ayant des professeurs de talent, il n'est pas du tout concevable qu'il ne puisse pas y avoir un service de réanimation répondant aux normes, au cas où on aurait des cas qui nécessiteraient une réanimation lourde. loolu du lu bees alors bi mu ko waxee daf ma am lu bëri lu ma fàttali parce que foofu hôpital boobu hôpital bu ma xam la hôpital Ziguinchor gis ngeen li am hôpital Ziguinchor foofu moo am hôpital Kolda moo am hôpital Tambacounda moo am hôpitalu Saint-Louis moo am Louga moo am Thiès moo am fu ngeen tudd rek moo fa am dëkk yooyu yëpp service réanimation yi fa nekk yëpp tur bi rek moo fa nekk mais c'est pas des services de réanimation ñoom xam nañ ko bërki Dembo Ndiaye la waa ministère de la santé ni dañoo def seen benn dañoo lëlu def benn pour diagnostiquer problème mu urgence yi yéen a ngi fàttali ko note boobu fii circulaire boobu fii ministre de la santé génne woon te muy ñëwoon fi polémique ma waxoon ci kaas ci lu méttee métti parce que dañu jëloon responsabilité bi rejeté ko sur les jeunes médecins yi nga xam ñooy garder ci service d'urgence yi nekk fa de garde jeunes internes yeeg ñi nekk en spécialisation jël leen di leen jeter en pâture à la population di wax ni voilà ñoom ñooy jël maladie yi bu ñëwee doo nga lijjanti pour mu am place wala nga lijjanti ambulance def ko ci te ñoom xam nañ xel seen aqulaay taala xam ne service yooyu tur bi rek moo fa nekk amul benn service d'accueil et des urgences bu fa nekk bu nekk aux normes service réanimation waxatuñ ko tur bi rek moo fa nekk donc loolu professeur Seydi dont l'honnêteté ne fait l'ombre d'un doute taxaw wax ko parce que da nga ko war a duut baaraam mais nag la réaction du directeur de cabinet du ministre de la santé dama koy tudd qui est d'ailleurs le porte-parole de la santé ça renseigne mais éminemment sur ñoom leur façon de faire. mais xam nga gars yi souvent dañ lay yeggee yoo xam ni tamit ci ñun rajo bi loolu rek moo ko tax a jóg ngir ñooma waa Ziguinchor yi yëglu professeur Seydi wax na ko sànq manque salle de réanimation defe naa donc dès l'instant que mu jógee ci moom ça veut dire que dina egsi ci yéen ça veut dire di ngeen ci taxaw xam naa rapidement
waaw mais c'est que salle de réanimation parce que ku commencé ci Covid moom mën ngaa xaar moom réanimation ndax am na loo xam ni moom lépp ñooy àndandoo benn yoon. dañu nekk ci période boo xam ne ñun personnel de santé ñun ñi yore wàllum kër docteur askan wi dafa am yaakaar bu rëy si ñun. am na communication yoo xam buñ koy am rek nañ koy am suñu biir. parce que waruñu jaaxal askan wi ci li ñuy wax. donte war nañ leen wax dëgg mais am na yoo xam ne nañ koy lijjanti suñu biir. guerre bi kenn mooy gagné guerre bi mooy Sénégal. guerre bi ay fukki loxo ñoo ciy jàpp mooy sénégalais yi ak ñi nga xam ne ay praticiens lañ. donc nañu concentré wu autour d'un seul objectif. li nga xam ne war nañ ko wax nekk dans le système nekk dans l'administration ñu jaar dans les voies administratives pour poser ko. parce que bu demee bay wax naan xaw ma le linge sale se lave en famille donc c'est-à-dire ñoom ñooy famille quoi autour du ministre de la santé donc ñoom ñu ko wër noonu c'est une famille non, ça c'est inacceptable. Il n'y a qu'une seule famille qui compte, c'est la famille Sénégal. Li am ci structure de santé yi ngeen koy jël vous avez l'habitude de prendre la poussière là de ko glisser sous le tapis au lieu de donner un grand coup de balai et un grand coup d'aspirateur loolu ngeen tam li am foofu Ziguinchor moo am fépp voilà ka milliards yi nekk ci force Covid bi c'est-à-dire que ça ne va profiter à rien du tout aux hôpitaux. léegi lan moo fi am mooy feebaru Covid bi dafay jeex bu jeexee les hôpitaux vont se retrouver toujours dans le même dénuement yéen Sénégalais yi ngeen di continuer di dem ci hôpitaux yi nga xamante ni pour avoir un scanner c'est un luxe ordonnance su seringue sax dañ leen koy bindal bétadine ñu leen koy bindal ñu war la opérer ñu naan le fil manqué na nangam mais loolu moo fi am il faut gars yi arrêter raayal bi man je connais très bien ce système hospitalier là foofu yëpp liggéey naa fa man bokkuma ak médecin yooyu nga xam dañu nekk Ndakaaru def seen carrière yëpp Dakar sol costume cravate nekk ci dans les bureaux douillet là non hôpital Ziguinchor man xam nañu bu baax j'ai été là-bas plusieurs fois dans le cadre de l'antenne chirurgicale Kolda waxi noppi Ourossogui liggéey naa bloc yooyu yëpp bloc opératoire yooyu yëpp dem naa fa seen service réanimation yi nga xam ne ay non tour bi rek la saa naar amul dara amu fa y a rien du tout alors tous ces milliards là au lieu jël ko équiper ko mais non léegi nag nit ñi ñu ngi jënd ay ceeb du leen ko jox ceeb yooyu da ngeen koy lekk mu rees bu ngeen paree nag feebar moom allah kulli alin day am te Covid bi bu jeexee yeneen feebar dina am bu boobaa service de réanimation yi nekk foofu yëpp dans toutes ces régions là mais tour bi rek moo fa nekk y a rien du tout muy service d'accueil des urgences y a rien du tout mais milliards yi ñuy jël ni ak xaalis bi ñuy jël di jël nit ñi di leen parquer ci hôtel yi ah naan ay cas contact mooy lan cas contact ça veut rien dire tous ces gens là ah jël leen aux frais du contribuable di leen dugal hôtel ñu tëdd fa tout frais payé pendant 14 jours 2 semaines pension complète mais loolu naka lañ ko mën a justifier dëkk yi yëpp ku fi nit ñi dañuy am sax feebar bi avéré ñu testé leen ñu positif ils ont des formes bénignes on les laisse chez eux confiner leen chez eux seen kër lañ leen di confiner ba ñu wér ñu testé leen ñu négatif terminé ñu continuer seen vie yéen ñu jël koo xamante ni parce que tout simplement tu as été en contact ak quelqu'un boo xam ne am na virus bi kooka tam nga xam ne il a une forme bénigne ku ko bàyyi këram laa la wax ni jox ko ay conseils mu wér ngeen jël leen dugal leen ci hôtel yi di dépenser xaalis bi mais comme pas possible quoi mais ça comment ça se justifie léegi vous avez réussi à mettre la psychose dans la tête des gens foo dégg cas communautaire cas loolu yéen a ko créé c'est une création qui n'a aucun sens d'ailleurs parce que fu ñu waxee cas communautaire léegi nit ñi dañ dem ba assimiler ko cas communautaire égale mort donc fu ñu déggee man keroog maa ngi woo sama benn xarit mu naa ma dafa dem Parcelles Assainies ñu ko yow dangaa dof Parcelles Assainies dafa am benn cas communautaire foofu xool yooyu regardez ces histoires là ça n'a pas de sens jël leen xaalis bi ngeen équipé ci hôpitaux yi loolu lañ leen wax yéen fi def seen conclave fii ni xaw ma diagnostiqué ngeen le problème des urgences et tout ça diagnostiqué ngeen ba pare après vous mettez ça sous le tapis alors que xaalis baa ngi ni au lieu de léegi le professeur Seydi parle de le dénuement le plus total de ce service de réanimation de Ziguinchor nga naan way le linge sale se lave en famille ay am na yoo xam ne nañ ko war rek lii lépp day feeñ léppay feeñ c'est un secret de polichinelle xaalis bi dañ ko war a def ci santé bi loolu lañ war a wax bu ngeen taxawoon suba ñu ne voilà ñu ngi inauguré di réceptionner ay conteneurs yu wàcc aéroport bi ñuy gis ay respirateurs ay seringues électriques ay matériels yi nga xam day équiper les services d'urgence ak yooyu ñu voilà bu boobaa ñu tàccu mais le parent pauvre de cette épidémie là ça va être les hôpitaux
parce que on part d'une catastrophe sanitaire bu nga xamante ni les structures de santé ne vont pas en bénéficier loolu mooy wax ci voilà. Mais de toute façon, comme on dirait que les masques vont tomber et les gens vont comprendre pourquoi moi quand je parle, je ne mets pas de gants parce que man Sénégal rek moo ma ñor, la seule famille qui compte, c'est le Sénégal.